السلام عليكم ورحمة الله إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من سرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare ginnaaw bu nu sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha di ñaan yàlla na ko fi yàlla yàggal ba li mu yéene liggéey lislaam yéene ko liggéey Serigne Touba suñu borom may ko kattan gu mu ko àggal te nu ànd ko ak moom di am lu ñuy naqarlu loo xam ne ñun ñi nga xam ni ñoo bokk ci modab te modab bu ñu ko waxee mooy doomu daara ci Touba doomu daara nag dafa yaatu lool am lu rëy lu mu représenté ci parti bii nga xam ne mooy Pastef ñu xeexal ko daj ci lu ne ci jamono yu metti loolu nag nga xam ne président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko li ñu metti ñoom ñaar teguñu ñu ko dafa am ñoo xamante ni ñoo jiite modab ku ñuy wax Omar Bamba Diop ak oustaz Tahir Fall ba jamono yu metti ñu daan ñëw nañ fii Tahir Fall ñëw na ba fii ci kër gi ma ànd ak moom ñu dem defi conférence de presse boo xam ne ñu ngi ko defoon sama kër jarbaat fii ci Guy Mbind ci jamono yu metti booba ñii ñëpp ñu nga fa woon sëñ Xaadim Diop mi tudde na ko doom sëñ Abdou Khadim Sarr mi booba waxtaan wañ fa doon waxtaane yëpp ñun daanaka man maa fa jël kaddu moom mu jël fa kaddu moom sëñ Abdou Khadim mi la ca kaddu ga ca nga ko ñetteel mooy Tahir Fall mu nekk loo xam ne dañ ko doon xeex dékkuñu ba tey rek maanaam ñu dog di kaas maanaam dañ ko àndoon ak ñoom jamono yooyu Omar Bamba Diop mi ngi ñu téye ñu jógee waat fi dem ba Dakar ma représenté modab teewal leen fa Touba gépp wax fa ci seenu tur léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne yàlla jox nañu pouvoir bi léegi dafa am ba ñuy tànn député yi la doonoon yoon alxuraan jàngal nu ko bu ñu ko tànnee woon noona amaana lii ñuy def nii kon conférence de presse bi ñuy woote wala di ko am lu ñuy naqarlu kon du am ba loolu amee ñoom ñi nekk ci bopp bi mooy Omar Bamba Diop ak Tahir Fall dañoo réunion seen biir tànn ñañu tànn mooy ñeenti député yi nga xam ne moom lañ tànn nga xam ne département Mbacké amu ci benn député muy lu ñaaw loo xam ne kenn mënu ko rafetlu ndax doomu daara mënoo ko tudd ci Sénégal département Mbacké bay ci waar woo xam ne kenn bayu ko ci ba noppi ñu toll ci noonu loolu mooy première erreur bu ñu def te loolu baaxul ci koo xamante ni da ngeen a bokk lu ngeen bëgg ndax ñun ñëpp ñoo bokk di liggéeyal président Ousmane Sonko jàpp nañu ni moo gën ci réew mi bi loolu amee ñu billet Makka yi nga xam ne ñoom lañ joxe daaw ñaari billet la ñoom ñaari ñu dem ren jii ñu joxewaat juróomi billet yi ñu tànn ko jëmale ko fa leen neex kon day mel ni ñun dañuy xeex ak ñoom ñun nag ay billet Makka rek taxuñoo jóg waaye li ñu bëgg mooy lépp dafa war a rafet comme dafa metti woon ñu bokkoon ko ak ñoom bu ñu demee ba dara xew dañoo war a woo waxtaante ak ñoom rawatina loo xam ne alxuraan moo nu tànnal su ngeen nekkee mbooloo di séddale loo xam ne la ngeen séddale ñëpp mënuñu ko am da ngeen koy tegoo bant bu njelloo ci suratu Saafat danañ fekk suñu borom subhanahu wa taala di wax foofa wa inna yunusa la min al mursalin is abaxa ila al fulkil mashun fa saaxama fa kaana min al mudhadin na nga xam ne yunus kat ci yonente yi ñu tànn yónni ko ci la bokk fàttalikul nag is ba nga xamee ne abaxa ila al fulkil mashun ba nga xam daa nekkoon ci aw nitam mu woo leen ci yàlla ñooña lankal ko bañ ko wuy si mu daal di découragé mel ni ku génn te amul ndigalul génn bi mu ko defee nag mu tàbbi ci gaal bi mu tàbbee ci gaal nag gaal gi di waaj a diig waa gaal ga ne am na sabab buy diigal suñu gaal gi nañu tegoo bant ba xam ku moom la alxuraan naan fa saaxama ñu tegoonte bant fakkaana bant ba nekk na minal mudhadina te ñi nga xam ne moom la bant ba dal ci kaw moom Seydina Yunus ñu tegawaat ko bant ba dalaat ci kawam ñu tegaat ko bant ba dalaat ko ñu daal koy jël guta mbay ko sànni ko ci ndox mi bañ ko sànni ci ndox mi nag fal taxama wan na ko alxóota jën wa waaye sunu borom daal di xibaar jën wa ni ko lii ngay wan du ab dund ci yow wannal téye waaye nag bu mu rees waxu moom Yunus mu lii mun def na lu ñu ko yebbee waaye nag dafa def lu am solo mooy delluwaat ginnaaw falaw laa annahu kaana minal musabbihina dogoon ko nag bokkuloon di bokk ci ñi sàbbal suñu borom bi mu nekk ci biir jën wa suñu borom may wax de mu ne la bisa dina sax fu muy sax fii bat nii ci biir jën wi ba kañ illaa yow mi yëpp xasuna ba ëllëg yow mal xiyaam bu ma dekkale jàmm ñëpp ma dekkal ko foofu ci biir jën wa waaye ma nga fay wax di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ba def fa ñeen fukki guddi suñu borom jox ndigal nag jën wi mu gëx ko fu ñuy wax nii na waaw moo tax mu ni fan nabas naw bi la xaraw saqim ñu sànne ko ca ndànd fay goo xam ne amuti garab
mu ràgge lool moom Seydina Yunus loolu nag li ñu ci jublu mooy kon dañuy wane ne am nañ delluwaay ñun ab julit alxuraan dafa xam ne wa in tanaasaw fi shay'in farudduhu ilallah bu ngeen demee ba réeroo da ngeen di delluwaat ci yàlla ñoom nag li ñu def amuñu ci benn dalil duñ indi benn aay alxuraan bu wax ni ni ñu séddale duñ ko indi duñu indi benn hadis duñu indi benn mbind moo xamante ni suñu yaakaar la ñun suñ Tuubaa la ñuy référence donte am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi référence ci yeneen mag waaye li ñu metti mooy li nga xam ne moo war a am tey ngor mooy ginnaaw ñun dañoo bokkoon doon xeex ak ñoom ca jamono yu muy metti lépp lu ñuy def dañ ko war a toog waxtaane ko ak ñun luñ cay déggoo ñu déggoo ca buñ ca déggoowut ñu seet maanaam comme solution bii nga xam ne moom la ñu alxuraan tànnal loolu mooy li nga xam ni mooy liñ ci naqari ndax fii ñi fi nekk ñëpp ci conférence presse yi ñu doon def yëpp dara ëmp leen ci sëñ Abdou Khadim Sarr mi boobu ma nga fa sëñ Khadim Diop mi ma nga fa ñoom ñëpp ma nga fa tudde na ko sax doom loolu nag dafa baaxul ci ab part bi loolu amee woo naa Omar Bamba Diop jot ko xamal ko ni ko lii nga def mu ne ma ñooñu yàgg na ci mënu ko déedéet loolu du dëgg li nga war a def li nga séddalee mbir mi tegul ci dëgg tegul ci yoon mu xam ne wax ji ma koy wax ni arrangé wu ko mu daal di ni waa baax na kon ba ci kanam daal di nangul ñu ubbi débat bi loolu amee itam woo naa Cheikh Thioro Mbacké waxtaan ci ak moom Cheikh Thioro it daf may wax ni ma daal ëppante ngeen ak ay billets ñun di question di ak ay billets waaye dañoo xam ne yoon wi ñu dog du ak yoon dafa doxalin lu ñu rafetluwul te yoon wi dafa mel ni jubal jubbanti loolu la jëmaay wax te ñoom li ñu def dëppawut ak jub dëppawut ak jubal dëppawut ak jubbanti moom ni mu ko joxee mooy ki mu dafa tànn kenn ku ñuy wax Cheikh Niass waaw yenn ci des daanaka ay ci côté am la kii dafa tànn waayam kee tànn waayam ñu daal di koy séddoo mooy ko moom noonu la demee waaw dafa tànn ñi ko neex te yëgaluñ ko ci anam te loolu defu ko benn yoon def nañ ko ci seen i député def nañ ko ci ñu xalaat ni ëllëg danañ ñu ko defi waat looloo tax ñu ni comme nag ñun dañoo nekkoon ci combat bi doon ci xeex te yàlla képp bàyyi ñu ndax kenn ku ñun ñi maanaam bàyyiwul xel ci poste ci dara ci état bi ndax kenn ku ci nekk ci ñun ñi la war yàgg ci waaye nag buñ jëlee dara tuddale ko mbubbale ko daara jox ko doomi daara war naa dellu ci seen i borom la muy delloo seen borom nag alxuraan mën na ko jàngal wax naa la ko léegi kon loolu mooy li nga xam ne mooy li ñu naqari moom la ñu loolu mooy li am effectivement joxuñu ci benn dañoo joxul cër loolu mooy li am mooy loolu nga jàpp ni moom loolu nga ma laaj mooy li am maanaam dañoo joxul benn cër ñoom boo xoolee sax groupe bi nga xam ne moom la ñu bokkoon mooy groupe bu Modab daanaka duggatuñ ci duñ ci wax dara dañoo fekk loo xam ne mbooloo ñoo ko bokk ñu nekk ñaar rek nekk ca kaw di def ne leen neex loolu nag la ñuy danoncé xam nañu ni lii daf ump na président ump na Diomaye ump na Sonko ndax jàpp naa ne lii dëppawut ak jub dëppawut ak jubal dëppawut ak jubanti loolu la ñuy moo tax ñu leen di kalaame ngir ñoom ñu xam ni alerte leen xam ni lii mënta dem te loolu baaxul ci parti bi. baaxul kay même niñ ko jàppee niñ ko yore baaxul ndax li tax ñoom duñ déglu li ma wax groupe bi nga xam ne mooy groupe Modab bi sax ñoom duggatuñ ci wax ci benn ki ñoom daa mel dañoo utiliser dañoo woote ci turu Modab ba ñëpp wuy si leen ñu nekk ca kaw di lijjanti seen projet bopp bàyyi nit ñi mel ni ku amul koo xam ne daal nit ñi daal amuñu lu ñu bëgg amuñu xam-xam te nit koo xam ne dafa jàng li nga jàng xam li nga xam booy def ak moom ndax sëñ Saliou Mbacké dafa am lu mu ñu jàngaloon dafa waxoon ni jàmm liy tax mu mën a am mooy nit ku ne li mu bëggal boppam daf koy bëggal moromam lépp loo xam ne jàpp nga ne yeyoo nga ko nga yeyale ko sa morom la nga bëgg ku la ko def nga di ko def nit ñi daal ne sa borom bu tuddee sa ayib dalaa bëgg a jéggal waaye sa morom bu tuddee sa ayib dalaa bëgg a weer te am na fi waxtaan wu ñu fi def Ndakaar woo xam ne man ak ku ñuy wax Toussaint Manga ak Tahir Fall ñoom ñoo ko def ci siège positif ma représenté Touba kon jàpp naa ne mbir mi bi mu amee mooy Toussaint Manga mi ñu dénk LONASE Tahir Fall moom mooy nekk conseil président kon jàpp naa ni mbir mi jëkkuñu ba tey ñu ciy wax maanaam dañ cee àndoon ak ñoom di ciy xeex di taal suñu oto di jox suñu itte am bokk ci benn itte lu ne bu ñuy war a cotiser ñu cotiser kon buñu jekkee ba heure bi mu mel dañoo beddi sa beddi lu toll ni Touba ndax daara boo ko tuddee Sénégal ni Touba ni Diourbel ba noppi nga ginnaawal leen joxoo ci kenn loolu boo nee li ngay wax def li ngay def dëgg la loolu dëgg li ñu koy wax mooy mu summi li ñuy sàkku mooy Omar Bamba Diop ak Tahir Fall
nañ seen summi seen balaanu kiiraay parce que ni nga xam ne moom la ñuy doxee démissionné bu fekkee loolu mënta nekk nay rek lii nga xam ne moom la ñu teg ñoom muy modap nañ ko génn ci seen loxo ñu seet yeneen loxo yu ñu ko teg ndax yoo xamante ni loxo yu maandu la loolu daal moom la ñuy sàkku ci ñun ndax bu ñu sañoon li ñu doon xeex démb moom la maanaam ñu am ci ndam te yoon woowu mooy jub ak jubal ak jubanti kon loolu mooy li nga xam ne bu ñu sañoon daal dara luy naqari parti bi wala dara loo xamante ni luy ayibal parti bi la duñ ko def te ñoom li ñuy def baaxul ci parti bi loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon mettitlu kon damay jox sëñ Abdou Khadim moom mu dugal ci ay kàddu. Omar Bamba Diop mooy député mais Tahir Fall conseil président la nekkoon moom sax wax nañu ni fan jamono yee ca gannaaw rek def na erreur bu rëy ci tariix xaadiriya ba ñu wax ni wàcce nañ ko sax waaye loolu sax xaw ma wér na xaw ma wérul. maanaam kii dafa nekk coordonnateur Omar Bamba Diop dafa créer Modap daf ko créer quoi Modap ci boppam Omar Bamba ci boppam ndax ku ñuy wax Cheikh Niass moo nekk coordonnateur bi waaye fi ne coordonnateur bi daanaka xamu ci dara man Cheikh Niass damay diggante moom dañuy def li ñuy def ñoom ñaar daal ñoo féetewoo li ñuy féetewoo di def li ñuy def loolu nag moo tax ma ne nag comme dema ne nii ma woo ñi nga xam ne ñoom laa bokkaloon xeex bi nañ ko ñaxtu xam ni ñi am na ñi ngi ko séqal ni ñuy def jëfi mala la ñu baal ma ci kàddu gi jëfi mala ndax nit da ngay def jëfi nit daal waaw loolu nag mooy li nga xam ne mooy li ñu metti ndax nit bu fekkente ni da ngaa jàpp ni ki ngay jëflanteel sa nawle la jàng na borom xam-xam la war nga koo respecté comme ni nga respecté ni ko respecté suuf si koo xam ne yow lépp loo daan wax ci njëlbeen gi yaa ngi daan dugg ak moom boo demee ba nga xam ne mbir mi dafa soppi nga doxee noo xamante ni dëppwut ak yoon loolu mooy li ñu naqari moo tax ñu nañ daje ñun ñëpp daal ñaawlu ko waaye ñun li ñuy balaa mi daal moom génnul Omar Bamba Diop ak Tahir Fall Cheikh Thioro Mbacké jot naa ko wax naa ceeg moom waaye moom it taxawaay bi ko ci war a defu ko ndax ginnaaw moom moo fi nekkal président Ousmane Sonko jàpp naa ne am na responsabilité yu bari yoo xam ne bu xewee warut a taxaw di ko seetaan même bu Omar Bamba dee tëral war na ko di du doonu defee nii loolu responsabilité